boy am une tisane manam jël citronnel wala ngungun lool sax mom lañu wara gëna tam bi ci dess moy am lo xamné ñamu pep mu don mburu wala mu don fondé wala lax lool tam baxna par contre ñi mu wara éviter moy lo xamantene dafa bari graisse comme ay croissant wala pain au chocolat wala jël ay beignet diko lek nonu ci xëdd bi li tax moy ku lek lu ñiñ rek xamal ni sa yaram dina dépenser lu bari di jima digérer lu ñiñ lool lool moy def ñi wax ni amane duma xëdd parce que ma xëdde damay gëna son di len di sonal moy que sen xëdd bobu dafa ñiñ torop dafa riche torop benen bi ci top moy li ñi bolé murumi murumi comme neki mën nañ ci def fromage mën nañ ci def nen mën nañ ci def beurre wala dessitourer bi lolu yépp baxna li ñu wara éviter moy charcuterie manam ay jambon ay saucisson parce que yoy dafa bari xorom té ku lek lu am xorom da ngay gawa mar donc pour ku wor té mënul nan lolu da fay metti benen bi moy mën nañu jël lo xamantene dafa am xétu mew la mais ñu alléger ko mu baña nek mew bu ñin par exemple saw bu ñin wala mew bu bari niw donc les demi écrémé dina ba benen bi ci muju moy fruit té fruit yoyu mën na nek tandarma ñu bari ci koor gi tandarma dañuy tam bu ñuy xëdd yiñ ko mujjel moy ndox ndox mën ñu wara naan benn kaas ba ñaari kaas ndox dina ci bax torop voilà waaw suñu waré ndogu nak rupture du jeûne bi alors ci ndogu bi benn bi moy d'abord en général ki lañuy dogué tandarma tandarma bi limay wax moy buñu dépasser juroomu tandarma maximum parce que amna ñu bari buñu dogué dañuy lek ci tandarma bi lu bari su ko défé sen appétit coupé après bu ñen nexé ci ndogu bi ñu jël benn boisson chaude café ataya quinqueliba bañ ci def sucre su bari mais surtout amna ño xamantene li ñuy tam moy soupe légumes lolu baxna aussi mais comme niñ ko waxé won amul muru bu ci wara and wala lenen lu tang après nak ñu mëna rer directement et rer bobu mën na nek plat sénégalais bo xamné ciép la wala mën na nek plat au sauce plat international nit ki moy xam famille bi mo xam mais li am importance moy que mu baña nek lu niñ comme mu koy faral di waxé wala nek plat bo xamné li ñuy gis dowlin bi mu teum et puis surtout dafa wara am ay légumes donc nit ki lu muy mënti lek ci bu jeun bi wala ragu bi warna am dal un tiers de limi lek warna nek ay légumes su ko défé après ñu bolé ci fruits mën na ben ba ñaari fruits su goudi gi mën nañu sax am ben ñaru so bu rombo fofu wala ben yaourt ñaar bu woyof woyof et puis nit ki arrangé wu pour bu dogué ba bu muy teddi mu nan à peu près 1 litre d'eau ben litre ndox moy ñenti kasu ndox et ndox mom ken waru ko jël rek diko nan d'un coup wala ko nan ko ben yoon mais dañu wara def par genn walu kas genn walu kas genn walu kas su ko defé ndox mi dugg nank nank ci yaram bi ba bëss bi ñuy teddi et d'ailleurs ku woré ni dina tax téla tedd parce que dañuy téla rer su ko defé yewu pour xëdd dina yomb mu mëna yewu xëdd tranquillement au lieu de des goudé rer su ko defé ñuy manké nalaw ba nga xamné koor bi da fay metti docteur Bintou Cheikh Seck ma ngi lay gëxam dina sante jërëjëf nay habib.